dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaya wa nihaya abul fida ibnu kathir moo ko def al juzu thani paas bi nga xam ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett la lii bay wax cela ne yonte yàlla Isa dafa laaj yàlla ne ko luy Touba mu ne ko Touba garab la koo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp léppam àjjana la xetam day mel ne mis càkkaam mel ne junjeer ku ca naan dootoo marati mukk yonte yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci mu ne ko mënta nekk dafa am yonent boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan yow nag duma la rey dama lay yéegal fi man su ma dee ba ci mujjug jamono ma delloo fi la addina ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonent boobu ma lay wax su boobaa da nga gis ñoom kiimaan da nga leen dimbali ci noonu yàlla ya ñuy dajal ci jamono nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli ndax dañoo weesu foofu teyit yonent du dikk seen gannaaw seenub yonent mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu mu ne ko de xeet lañu woo xam ne seen kilifa ahmadu la tudd ñu am yar la ñuy doon ñu teey la ñuy doon waaye man yàlla dama yëkkati seen i daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah dañ koo fonk ca laa leen di tàbbalee àjjana boo demee àjjana ñoo cay gën a bari loolu mooy loolu mu am nag loo xam ne danoo war a delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ndax dafa am lum nu defal dafa wax ne yéen sama ñooñ bu leen jàq bu leen tiit ci àddina ci àllaaxira danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol buur du leen gën a neex lu muy lekk buur du leen gën a rafet fu muy dëkk te kuy rey buur teggi leen loolu nag dafa am njukkal luñ ko war a delloo mooy bañ koo booleeg dara wasalaamu aleykum wa rahmatulah